mbokki jullit yi saraxe lu bari ngëneel la, lu bari tuyaaba la. ngëneel li nekk ci saraxe ak ngëneel li nekk ci di dundale ci li la yàlla wërsëgal bari na bari koo xam ni kenn mënu koo takk. te nitu yàlla yi ak boroom xam-xam yépp ci dëppoo. Sëriñ Tuubaa wax ne ni fadaa'ilul infaaqi wa tasadduqi kathiratun jiddan ala al muttafaqi. kon ngëneel li ci nekk yàlla rekk moo xam nu mu toll. wax nañ ni dikk na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne dugal nañu aljana ñett ñi ngir sarax boo xam ni bu ñuy xayma sarax bi day toll ni ngëbu mburu wala ngëbu tàndarma, wala sax loo xam ni jox nañ ko ab miskin, jox ko ab jullit bu ko yittewoo, jox ko ku ñàkk rekk loo xam dana ko jëriñ mu jox ko sunu borom dugal ci aljana ñett ñi mooy kan? mooy boroom kër gi nga xam ni moo fàggu ji lañ saraxe, moo ko liggéey ci alalam, ak soxna si nga xam ni moo ko préparé, moo ko defar, moo ko yéwénal ngir saraxe ko, ak mindaan bi nga xam ni ci loxoom lañ ko teg mu jox ko ki ñàkk yorul dara. ñett ñi sunu borom duggal na leen aljana, musal na leen ci bisu tiis wa, ci bisu njàqare wa, ci bisu tiitaange ga. sunu borom musal na ci ñett ñi ci tiiti bis penc ya, musal leen ci coono ya, tàbbal leen aljana ci sarax boo xam ni buñ koy xayma daal mën nañoo wax ni day toll ni ngëbu mburu rekk wala ngëbu tàndarma, wala loo xam dana jëriñ aji ñàkk ji nga xam ni loru na iru dara. kon sarax mbokk yi dara jëru ci xeeb, dara jëru ci xeeb, ndax lu toll ni ngëbu mburu rekk ak ngëbu tàndarma nga jël ko jox ko miskin bi yurut, yow mi liggéey lool yi ñu joxe muy boroom kër gi, ak soxna si ko defar jox ko mindaan mi mu jox ko ki taxaw ñàkk yoru dara. yéen ñëpp yàlla dugal leen ci aljana, mooy yéen ñett ñooñu, muy boroom kër gi gi ko liggéey ak soxna si ko yéwénal ak mindaan mi ko joxe. mbokk yi kon ke saraxe liiburu ceeb wala kilo ceeb wala saaku ceeb wala ay ton, mbokk yi paye kooku kan moo ko ma takk ku dul yàlla. kon mbokk yi ki dimbali nit ci situation yoo xam ni lott na ca lool nga xettali ko, loolu payor gu toll noonu kan moo ko mën a xam, kan moo ko mën a natt ku dul yàlla. mbokk yi li sa mbokkam jullit jaaxle sonn ca loolu nga dimbali ko ca ak lu mu mën di doon te muy lu neex yàlla, loolu est-ce que payor ga kenn mën na koo natt, kenn mën na koo takk ku dul yàlla. sekam lu toll ne ngëbu mburu ak ngëbu tàndarma rek ci liñ dugale nit aljana, muy ka ko liggéey ak soxna sa ko defar bañ mën koo joxe ak mindaan ma ko joxe. imagineel kon nga joxe lu ko fooxo lool, ëpp ko solo lool, ëpp ko njëriñ. te waxi Sayxul Xadiim la mu dikk ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa fi lxadiisi anna dal jalaali yudxilu yowma algammi wal ahwaali bi luqmati lxubzi wa qabdati tamar wa kulli ma yanfacu miskinan xadar thalathatan jannatahu fa yadxuluun fiha bi idni min ilahi alcaalamin hum saaxibu albeyti alladi amara bih wa zawjatu muslixatun faltantabih wa xaadimun yaxdimuhum wa kullu daa tafadulul karimi
raa'il muqada. kon lii ngëneelu yàlla la, lii xéewul yàlla la boo xam ni képp ko yàlla dénk dara loo xam ni mën naa jëriñ ki ñàkk war nga cee profité ngir liggéey ci aljana, ngir liggéeyal ci ngërëmal yàlla. yàlla nañu yàlla xiir ci def lu baax, yàlla nañu yàlla xiir ci di dundale, yàlla nañu yàlla xiir ci di saraxe ak di taxaw sunu mbokkum jullit. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.